Sénégal day jël coupe d'Afrique bi Balla Gaye dafay daan Gris Bordeaux yaakaar naa benn jëmm moo taxoon wax ko muy Serigne Abdou Lahad Gaye ñu naan ko borom Irada mi ngi nii ngeen jàkkaarlool moom moo taxoon wax lool ku dégg ni mu ko waxee xam ni il était sûr de lui borom xam-xam la ñaankatu yàlla la borom ijaaba la macha allah tey nag ñu seet si woon ko ngir waxtaan ak moom situation réew bi gis nañ fan yi accident yi bëri na ndaw yi ci ñàkk seen bakkan bëri na gis nañ tamit ndëgg sërëxal yi nga xamante ni ñi ngi ko doon dafa fexeel Ousmane Sonko ñi ko doon pexeel jamono ji ñoom ñoo nekk ci ay guddi gu bët setagul muy ñoom Kaliphone muy ñoom Gabriel Kane muy ñoom Adji Sarr jamono ji ñoom ñi ngi ci situation yoo xamante ni mar day taal la ñuy wax dinañ waxtaan ak moom ci làmb ji nga xamante ni moom moo dox ci diggante Balla Gaye ak Boy Niang ndax am na ci kenn koo xamante ni wax dëgg yàlla moom moo ko ciy ñaanal te Sénégal xamee nañ ko dinañ waxtaan ak moom ci rëg-rëg ak Sa Thiès ku mën ci wàllu làmb la ku mën ci wàllu sport la sax la ñuy wax en général waaye tamit ñaankatu yàlla la koo xamante ni ku bëgg kaaraange ku bëgg sutura ku bëgg tamit avancement ci sa wàllu liggéey sa wàllu àdduna leneen ak leneen teewlul émission bi incha allahu sëñ Abdou Lahad dina la ci indil ay leeral yu am solo balaa boobu rek dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi nga xamante ni ñoom ñoo koy seetaan aouzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima sëñ bi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu waa Sénégal gépp di nuyu waa biti réew partout dans le monde fépp fu nit nekk te suñu soppe ñu jëflante ñoo ngi lay nuyu te di la siyaar di la ñaanal jàmm fa seen seqee yéen waxtaan wi na Allô Sénégal incha allah taala incha allah jërëjëf sëriñ bi waaye balaa ñuy commencé waxtaan bi dafa am ay kaddu yoo xam ne da nga ko yëkkati woon Sénégal yëpp gis teg seen bët bi nga koy doog a wax Sénégal ñi ngi doon wax ki dëgër na fit waaye na nga taxaw ci rek dëggal ko muy loo xamante da nga koo gëmoon muy victoire Balla Gaye bi dañuy njëkkee victoire Balla Gaye bi waxoon nga Sénégal day jël coupe d'Afrique waaye victoire Balla Gaye ci kaw Gris Bordeaux waxoon nga ko ñu dem VAR seetaan vidéo bi nga ko waxee woon dikkaat jamono mu di actualité combat bi dox ci diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux moom lañ bëgg a xam kan mooy daan li nga wax ci suuf biral ko ca kaw ñëpp dégg kan mooy daan. waaw jërëjëf sëñ Cheikh ci laajaat boobu dinaa ñëw ci kii daan waaye balaa boobaa dama bëgg a leeral seet àdduna bépp ñu xam ko xam ni xam-xam la te mooy buntu xam-xam te suñ ci war a waxoon ne man xalaxal baaba wala ci ku yàgg taxaw ci bunt di fëgg bu yàggee da nga tàbbi ci biir nit ki mënoo koo ñaanal ba mu am lu bëgg te seetaloo ko seet googu naa la bëgg a leeral leen koy defee ba pare ñëw ne leen làmb ji nii lay demee kii ma daan. bismillah sëñ bi. seet alxuraan indi na ni fa man yastami'il aana yajid lahu shihaban rasaadan am na ci seet goo xamante ni boo ko seetee da lay jox lu positif am boo xam ne da lay jox lu négatif man seetoo ma loolu. alxuraan waxaan ne wa bil ashaarihim yastaghfiruuna am na ci heure yoo xamante ni loo ci ñaan yàlla may la ko loo ko ci laaj moon la ko googu laa yor. gi ma yorul nag mooy al aana an naahi al mutarabis seet la woon goo xam jamono yonente bi boo jàppee yoon di dem bu dee yoon yu baax na boo yëngalee ñetti wërngal yi ñetti wërngal doon bu taxawee ci al aana mooy baax na bu taxawee ci an naahi mooy bul def bu taxawee ci al mutarabis mooy nëggandikul bu beneen yoon. yàlla nag dénk noonu seet goo xamante ni li may wax nag dama koy wax mu leer nañ mooy du ma taxaw place yàlla ndax bu maa yàlla mu xëy bu ilallah li war a xew suba yàlla xam waaye nag ci biir xam googu yàlla am na lu mu xamal jàmm ñoo xamante ni lu wér la làmb ji nga ma laaj Balla Gaye mooy daan Gris Bordeaux. déggoo ma de. Balla Gaye la mooy daan Gris Bordeaux. waaw loolu foo ko wéer fan nga ko teg. loolu ci xam-xam laa ko teg te du ak ndamu nag ndax fa la maa jaa amrunaa najaynaa saalihan wa lazina aamanu ma'ahu bi rahmatin minnaa. mi ngi noonu mbokki internet yi gis nañ vidéo bi ni ma ko gisee ngeen ko gisee macha allah muy Serigne Abdou Lahad Gaye ñu naan ko borom Irada gisoon nañ gannaaw loolu nga gëjoon a génn ci réseau yi lan moo waraloon gëj a génn. waaw ginnaaw bu santaat yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko waral rek leen rek la mooy sénégalais yi dañoo sas gi ñu sas mooy toog gi ñu toog di wax ak ñoom ci xam-xamu asrar yàlla dafa dogal ñu doyloonu ci gëm nu ci ñu ci jëflante ak ñoom nag nit ki nag mënoo génn ni dama mën nangam nit ñi di gis nga ci def ay résultats nit ñi yëkk seen alal di la ko jox pour nga ñaanal leen saa su ci nekk ngay génn ci internet wala ngay génn ci télévision boobu jot doo ko am loolu rek war nga génn waaye nit ñëpp ñoo ngi gis appel ak message yëpp mën noo jël ñëpp ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp fas leen waxaan daal ñooy waat ci liggéey bi incha allah taala fas yéene jëflante nit ñi ci seen wàllu itte yëpp incha allah rabbi. waaye sëñ bi gannaaw ba nga xamante ni wax nga li nga xamante ni moom moo taxoon nga gëjoon a génn gis nañ vidéo bi mu mel ni wàllum seet da nga cee taxaw lool. waaw seet moom li ma ko waxee rek ci yi jàll yëpp laa koy leeralaate rek ndax wolof Njaay day wax ni waxaat du bari wax waaye dina tax nit ñi xàmmee bu baax a baax ndax seet li ma ko yàgg waxee rek mbir la moo xamante ni mbirum jinne la
te alxuraan dafa waxoon ni fa man yastami'il aana yajid lahu shihaban rasadan am na ci seet yoo xam ne dalay jox tey lu positif bu subaa mu jox la lu négatif googu seet nag li ma yàgg wax amuñu ko ñun seet gi ñor mooy li alxuraan naan wa bil ahsaarihim yastaghfiruuna wa fi amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahruumi yàlla dafa wax ni alxuraan ni am na heure boo xam te ne lu ci waay ñaan ma may la ko lu ma ci waay xolloo jëmale ko sa diggante ak nit ma leeral ko ba mu leer googu lañ yor li tax nag seet yi ñu bari del seeta naan la ku weex kee ku ñuul ki ñun duñ seeta noonu yooyu seet nag mooy seet yi nga xam te ne yonente bi daf koy tere woon sallallahu alayhi wa sallam jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy annaahi al mutarabis al aana dafa am ñetti wërngal yoo xam te ne jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo ci taxawee booy jàpp yoon di dem wala ngay tukki wala nga bëgg soxna wala ngay jënd kër wala ngay jënd daamar wala lu moo doon boo yëngalee bu taxawee ci al aana mooy baax na bu taxawee ci annaahi mooy baaxul bu taxawee ci al mutarabis mooy nëgg ndikul ba beneen yoon googu seen duñ seet nag seet gi ñu seet muy leen nag loo xam te ne li sixaara lay doon ginnaaw bi ñu julee ñaari rakka am ay tur yàlla yu nu liggéey da yàlla ak suñu borom mu wannu ci nit ki loo xamante ni saa yu ñu ko leer la dina xam ne lii lu nekk ci moom la ñu wax ko li mu paase moo xam ne lii paase na ko ñu leeral ko li ci kanamam te ñëwagul loolu nag buñ ko dee wax nit ñi dañu xam ne wax gi ñu koy wax duñ taxaw place yàlla ndax wa maa ya'lamul ghayba illallah li war a xew suba yàlla rek moo ko xam waaye nag ci biir xam googu nag yàlla am na lu mu alaaqa doomu aadama yi ci doomu aadama yi ñoo xamante ni lépp luñ leen ba ci mbirum nit ki mën nañ la ci wax leer te lépp luñ seede mën nañ koo gis foofu leen terawante ñëpp ci wàllum seet. jërëjëf sëñ bi waaye ñu di jublu rek ci liggéey bi nga xamante ni mooy mayu yàlla nga xam ne am nga ko ñu bëggoon ku bëggoon tamit kaaraange goo xamante ni dafay ànd ak ubbeekute kooku ba xam noo koy liggéeyee. waaw kaaraange moom dafay faral di wax ni kaaraange gi ma ci liggéey su fekkente ne nit ki yaramam neexu sax su ma ko liggéeyee dootu amati xaalis waaw ndax dara loo xamante ne day ñëw ci moom dootu amati ci àdduna moo tax képp ku ma koy liggéeyal dama lay wax ne la faaw dañ lay liggéeyal ubbikaay pare ndax bu ñu la xasee liggéey lan lay gàllankoor dootu amati ci àdduna dara dootu ñëwati ci loo xam ne da lay gàllankoor ba ci wàllu wërsëg day sooxe kaaraange gu leer la loolu nag fi ñu koy tënk ci alxuraan rek la ak sunguf ndax yàlla dafa wax ci alxuraan ni inna allaaha laa yuxayyiru maa bi xawmin xataa yuxayyiru maa bi anfusihim yàlla dafa wax ne du ma soppi mukk sama diggante ak jaam bi loolu jaam bi moo soppi ci li mu jaayandoon ak man liñ ciy def nag nit ñi di ko gis saa su ci nekk mooy jëflante gi ñu jëflante ñoom lu leer la loo xam te ne nit ñi ñoo ngi teg seen bët nit ñaa ngi teg seen bët te it ñun yàlla xam-xam bi mu ci may waaye wàccuñu ko moo tax saa su ci nekk ndam li ñu ci yàlla may ñu ko ci am. kon kaaraange gi moog ubbeekute bi ñooy ànd. kaaraange gi moo ubbeeku ñu ànd te kaaraange gi ñu ma ko ëpp ci liggéey waa bitim réew bokk na ci rawatina suñu mbokk yi nekk Italie dañ ci jëflante ñoom kaaraange la ko bokk xasee am lépp loo nekk lu ne kenn du la ca mënal dara ak lu mu ma doon ci àdduna kenn du la ci mënal dara même bu dul nit ñëwoon di la seet ci bërëb bu ñëwee même bu la gisee nii du mën ci dara xelam day fàbbi leneen ba mu nekkaat ci leneen. waaye dangaa tudd léegi ndeysaan muy suñ mbokk ñi nga xam ne ñu ngi bitim réew ñu yàgg ñu am ñoo xa yàgg loolu sonn loolu ñuy ut loo xamante ni papier lañ koy wax muy ay wàllum kayit mu jafe leen tey buñ la seetsi woon est-ce que di nga am solution ci ñooñu. waaw wàllum kayit moom dama faral di wax ne du ma ci sax waxat lu bari ndax li ma ci jëflanteeg ay nit ñu am ci résultat kenn xamu nu mu toll ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ni alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub ndax aaya boo xoolee allaziina aamanuu ba ci aaya ba fa mu jeexee alaa bi zikrillaahi tatma'innul quluub ci nga xamee ni yàlla lépp ci ñaan lay jaxe moo tax wàllum këyit ma dañ ci yor mbir yoo xamante ni képp koo xam ne jëflante dañ ci yow ab bi la ci wax du dañ saa yoo ci àggee danga ko am ak këyit yu ma doon moo xam muy passeport wala muy nationalité wala muy carte d'identité wala muy këyitu juddu wala muy këyiti réew ma nga nekk ci réew ma bëgg am këyit amoo ko saa yu jëflante yow danga ko am loolu moom nit ñu ni seen part daal moom xam nañ ko ci ñun baax a baax. macha allah waaye sëñ bi wàllu am doom am na ñoo xamante ni doom mosuñu koo am ñoo xam ne am nañ benn mënatuñoo am ñoo xam ne bu ñu ëmbee dañuy dem ba ci digg ba ëmb bi yàqu ñi naan rab la ñi naan cat la ñi naan leneen ak leneen la looy dikk ci loolu. waaw loolu rab dina ko def cat dina ko def yeneen yu bari dina ko def gàllankoor dina ko def waaye nag bari na ñoo xam te ne ñu ngi sëy te mun noom doom li koy waral leen dong la mooy bi ñuy sëy ak seen borom kër maanaam seen borom kër xoolul ba xam seen tabian ànd na ba pare loolu day am na tabian yoo xam ne saa yu ñu àndee sëy bi lu mu mën a amit doom wala doom bu ëmb sosoo day daal di yàqu rab it dina ko def nit ki mën naa am rab doon ko ci ay maamam wala mu doon ko ci wajuram saa yu ëmbee ëmb bi yàqu ñàkk kaaraange dina ko defal nit ki cati dina ko def nit waaye leen lu mu ci doon rek la alxuraan waxoon rek moom leen di wax alxuraan dafa wax ni wa asaa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asaa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun yàlla dafa wax ne am na ci nit ñoo xam te ne dañuy bañ lu gën ci ñoom am ci nit ñoo xam te ne dañuy bëgg loo xam te ne gënu ci ñoom boo ñëwee ci ñun sëñ dama bëgg am doom ñu xool ba xam ne yàlla dogal na ko ci yow da nga ami gàllankoor dinañ la ñaanal nga mën ko am ay sarax la lay digal defal la ñaan yi defal loolu si simple lu yomb la
bu ñu xoolee ba xam ne yàlla dogalu ko ci yow nag dina laaj biir waxtaanee yow ci islam waxtaanee yow ci njëkk ak teraanga nga xam ne yàlla moo ko dogal ci yow nga dem continuer sa sëy jaamu yàlla góorgóorlu ndax sëy doom bénéfice la ci rek du force kon loolu nag nañ na xam baax a baax. waaye dañ laa dégg léegi nga ni li nga xamante ni mën na gàllankoor doomu aadama pour mu bañ a am doom cat ci la bokk mu mel ni cat fi ko nit ñi teg weesu na foofu. waaw cat moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne suulu maa fi xuburi min al ayni yonente bi moo ne woon ceerub ñi nekk ci bàmmeel boo leen xaajee ñetti xaaj ñaari xaaj yi cat leen fa yóbbu cat moom bu rëy semmal la war a fi wax bari na nit ki lu mu ñàkk loo xam te ni ñu dañ koo liggéey ak dafa def nangam déedéet cat rek la cat nag damay wax ne man du ma ko dindi ci nit ki ba mu set mënumoo ko te du ma ko jéem ndax nit saa yu dund nga da ngay dindi ci moom cat mooy faat nga ko cat moom képp ku mu jeex ci yow mooy da ngay faatu waaw faaw ngay dund nit ñi wax ci yow wax gi ñu wax ci yow mooy tax sa mbir du yokk ndax koo gis ñu wax ci moom ay mbiram ak dox koo gis waxuñ ci moom dara lu mu yor nit ñi kenn soxloo ko kon sëriñ bu ne la nit ay dindi la ci yow cat ba mu set waxut lu am wala boog man mënu moo ko parce que du ma def nangam du ma mën nangam kenn mënu ko loolu bokk ci xam-xam man du ma dindi nit ki cat ba mu set waaye saa yu ñëwee ci man daal defal loo xam te ni cat du la mën a yàqal ndax cat faaw mu ànd ak yow mooy waral say mbir du dox te nit ku ci nekk bëgg ngaa yokk kon képp koo xam ne cat daf laa sonal loo dugg mu yàqu loo yaakaar mu tas koo jëflanteel mu war la fexe la jokkoo ak sëñ Abdou Lahad boo jokkoo ak ñun incha allah rabbi buñ jëflante ci wàllum cat say mbir dina dox te kenn du la mën a dara. ba tey dañoo dégg nga ni ñi nga xamante ni mënuñoo am doom cat dina ko def waaye rabit dina ko def est-ce que ku xam ne am na rab ak rab bi lu mu yàgg ci moom bu ñëwee nga defal ko saafara. waaw rab boo ko amee boo xasee ñëw ban seetal la ba pare buñ la seetalee ba noppi dinañ xam ba xam ban façon rab la ak nan la duggee ci yow ak nan la dalee su boobaa des na mën a jëfante ak yow ndax it nañ xam ni wala la fadlullahi aleykum wa rahmatuhu alxuraan dafa waxoon ni yàlla dafa waxoon ni ku wér moom la kon nañ xam ni ñun faj gi ni faj yàlla moom di nga xam ñu faj rek waaye duñ ci dara yàlla la kon rab moom ak noo ko mën a amee moo xam da ngay daanu di say wala ngay yuuxu wala nga jékki-jékki tudd ay tur di lim di wax yu deex sa moom saa yu ñëwee ci ñun li ñu lay defal bu ñu la ko defalee loolu dina tàggu yow ci lu gaaw a gaaw ak lu mu yàgg ci yow. ak lu mu mën a yàgg ci yow muy lu leer nañ moom moo xam muy góor wala muy jigéen. mi ngi noonu yéen ñi nga xamante am ngeen problème rab bu yeboo rek ngeen ñëw rek sol seen dàll ndànk wala ngeen ko woo ko ci numéro téléphone yi nga xamante ni moom mooy affiché wu fii nii waaye dafa am loo xamante ni wax dëgg yàlla ñu bëri am na ñoo xamante ni sax dañ la koo bàyyil am ñoo xam dañ la koo cërale muy wàllum jaaro. waaw jaaro moom suñu borom may noonu ci ay mayu yaatu yaatu moo xam boo xam te ni bàgg la pour nit ñi di la sopp moo xam boo xam te ni day nekk di dox ci wàllum bayra pour nga mën am xaalis moo xam boo xam te ni dox ci wàllum kaaraange fekkee da nga nekk ci mbir jiite mbooloo bëgg ñu nungul la am na jaaro boo xam ne bu ñu la ko liggéeyee mbooloo mi yëpp dina la nungul fekkente ne da ngaa di liggéey bëgg am xaalis am na jaaro yoo xam bu ñu la ko liggéey da nga am xaalis bu da ngaa bëgg kaaraange am na jaaro yoo xam ne bu ñu la ko liggéey da nga am kaaraange am na yoo xam ne ci jigéen ñi la gën a baax ñoom bu ñu ko amee seen mbir yu bari day ubbeeku ci wàllu woowu ndax alxuraan dafa xam ne laysa kamislihi shay'un kenn bëggul di kenn moo tax suñu toogee di wax ci jaaro ñun sunu jaaro bëgguñu doon jaaro kenn ñun jaaro bu ñor jaaro bu wér la jaaro bu leer la ci alxuraan lañ koy liggéey muy lu leer nañ loo xam te ni kuñ ci mos a jëflanteel gis nga ci résultat kon képp ku koy too boo jokkoo ñu dina la leeral ni muy doxee wax la ni ñu koy liggéeyee bu yàlla dogalee ñu déggoo ci bu ñu la ko liggéey lañ ci gis satisfaction incha allah. incha allah yéen ñi nga xamante ni yéen a yittewoo jaaro bi ñi nga xamante ni seen loxo dafa bënn ñi nga xam ne lu ñu am mu réer ñi nga xamante ni mënuñoo am sax dara ñi nga xamante ni cat daf leen a sonal leneen ak leneen daf leen a sonal bu ngeen ko seetsee incha allah dina leen ci defal ay saafara bëri na ñoo xamante ni jaar nañ fi ren biñ déwén bi ñuy dikk keneen la ñu indi ne ko dama bëgg rek fa nga jaaroon nag ba nga jaar fa ak moom tabaarakallah waaye dafa am loo xamante ni Sénégal wax dëgg yàlla ñu bëri xamee nañ la ko ñu bëri dañ la koo nangul ñu bëri mën naa ni sax loolu moo gën a tax nga siiw gannaaw seet bi nga xamante ni yaa ngi koy def muy wàllum noob lan nga ñuy diggal ci loolu. waaw noob moom day mbir moo xam te ne wax ji bari na lool te sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne ay wax lu mu bari bari na ko amee njariñ noob moom tollatu ci réew mi fu ñu waxee naan danoo mën a noob ak mun noo noob fi ñu toll mooy def nit ñi di gis. loolu mooy li am solo te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne al muslimu man salama al muslim min yadihi wa lisaanihi ab jullit dëgg du lor mbokkum jullitam ci loxoom ak ci làmmiñam moo tax duñ toog fii mukk caméra bi tiim ñu wax loo xamante ni suñu ki ñëwee bu ñu jëflantee duñ ko def wala ñu toog fi wax bu nit ki ñëwee wax nu ñu bindal ko ci suñu loxo li ñu ko wax du am loolu xalaatuñ ko ci àdduna dara àdduna jëruñ nañ ko noob moom damay wax ni képp koo xamante ne jëflante nañ ci gën ngaa yàgg fukki fan ak benn lay doon 11 jours waaw
moom lay doon bu ko defee loolu nga bëgg saafara ndax bari nañ ci ay façon yi ngay gis nii lii ci noob lay dox xomb la kànnaar la ci noob lay dox mu ngi nii lii ci noob lay dox kànnaar la fi ne kii boo ko amee ak ku ma doon ci àdduna boo tuddee turam boo ko tëjee boo demee ci moom loo ko wax mu def ko waaw lii fi ne ci noob lay dox jëm leen a wut caabi ji boo xamante ni bii lii fas la lii ci noob lay dox lii fi ne nga ko liggéey pare kon bii am na borom ba pare moom. waaw bii am na borom ba pare lii fi ne soo ko jëlee da nga koy takk soo ko takkee ak nit ki lu mu mën a doon ak ku ma doon ci àdduna boo demee ci moom loo bëgg ci woon nga am day lu yomb loo xamante ni am ci yoo xamante ni xaatim la comme xaatim bi ni mu doxee ci wàllum wërsëg noonu la am xaatim yoo xamante ni day dox ci wàllum nopp ñu ko liggéeyee ça dépend ci nit ki li mu bëgg dayam fi mu toll ak poosam fi mu toll mais képp ku ñu jëflanteel incha allah rabbi li nga bëgg da nga ko am loolu moom toolu dund fu ñuy wax naan mën nañ ko mën na ko nit ñi xam nañ baax ni mën na ko. macha allah yéen ñi nga xamante ni da ngeen a bëgg xale jigéen yi topp leen wala xale yi yéen nob leen genre mañaan lu nga xam ne amaguñ gel war nañoo mën a seet ci sëriñ bi mu fasal leen ki nga xamante ni moom lañ bëgg macha allah waaye sëriñ bi dafa am loo xamante ni Sénégal ñoo la ko takkal grade muy capitaine boo xam ne dañ la ko takkal muy wàllum kàttan. waaw kàttan moom man maay benn sëriñ boo xam ni maay joxe kàttan ci loo xamante ne nga def ci ndawal. ak kàttan goo xam ne da nga koy naan mu nekk ndox moo xamante ni comme ndox mi génnee ci robinet yi saafara bu ñuy liggéey jox la nga di ko naan li ñuy liggéeyal te alxuraan la ñuy dajale ay aayaat liggéey ko jox la ko nga togg ko ndawal lekk ko benn yoon mu jeex li ci des njëfalu ko ci biteel jox la ko nga di ci góox ba biteel bi jeex soo ko xasee def li fekk ngay faatu dootoo ñàkkati kàttan mukk ci àdduna muy lu leer loo xamante ni man maay sëriñ boo xamante ni maa koy def ci wàllu woowu sëriñ sëpp sunguf la yor ak ay yeneen ak reen yu wax ma yor may reen yor may sunguf yor ma yooyu li may liggéeyal ci alxuraan laa koy liggéey nga jël ndawal togg ko lekk ko mu jeex li ci des biteel la booy naan saa yu jeexee jeex na kàttan dootoo ko ñàkk ni mukk da nga sëy ba incha allah rabbi ba ni nga ko bëgg nga am ko ndax ñoo xam ne wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'miniin yàlla dafa jox xam dafa wàcc alxuraan ngir muy lekk loo xam te ne saafara la ak yërmande waaye way gëm ñi rek moo tax nag donte dinañ ci dimbali ñoo xam ne nag gëmul alxuraan waaye way gëm ñi tax yàlla wàcce loolu kon loolu na ko nañ xam kon képp ko xam kàttan daf lay itteel boo jokkoo ak ñun incha allah dinañ ko seere macha allah mi ngi noonu muy Serigne Abdoul Ahad Gaye ñu naan ko borom iraada képp koo xamante ni jëflante nga ak moom rek di nga ci am satisfaction waaye Serigne bi jamono ji dañoo jaaxle ndax bëri na suñu doom suñu mbokk wala suñu xarit yu nga xamante ni daan nañ leen fi gis ñu nekk ay jeunes jamono ji lenn jël leen muy ay accident yi bëri na fan yi torop oto yi këpp oto yi di tàq ci autoroute yi oto yi di camions yi mu mel ni indiscipline am na ci waaye am na leneen loo xamante ni mi ngi ci ginnaaw accident yi. waaw accident yi moom li ko waral lenn kese la mooy Sénégal dafa am loo xamante ni dañ ko sàggane muy wàllum ñaan yàlla dañ ko sàggane ba ay rawxaan yi ak ay junne yoo xamante ni bokkul ci siècle bi ñu nekk ñëw tàbbis ci biir réew mi def fi ay dëkkuwaay yoo xamante ni mooy waral ak soog yi daam mooy waral gàllankoor mooy waral nga dégg ñun kër gee daan na mooy waral nga dégg ñun kay jam na kee mooy waral nga dégg ñun kee xar na fee mooy waral nga dégg ñun kee dem na et cetera loolu nag bu amee ci ab dëkk faaw waa dëkk bi war a taxaw seetlu li ko ki taxaw seetlu gën a ci ki bi jiital mooy ki jiite réew mi ñu waxtaanaat suñu biir wàcce tension yi waxtaanaat suñu biir xam ni àdduna lu dul yàlla day yàq bu ko defee ñu sensibiliser nit ñi sensibiliser xale yi xam bu baax réew mi fi mu toll ak fi ñu ko war a mën a yóbbu ëllëgee loolu nag li ci mucc ni mooy nit ki dafa war am kaaraange day doon solo loo xamante ni képp koo xamante ni ñàkk nga ko lu ne mën na la dal oto fi ne mën nga cee dugg def soog oto bi xalangu ba daanu ngi jug dara du la jot loolu day am parce que loolu gàllaaj kese la kon nit ñi nañ fagaruwaat ci seen bopp gën a góorgóorluwaat ci wàllum ñaan yàlla te xam ne loolu lu am la bu ko defee ñu moytu ko yenn heures yi am na heure yu bëccëg yoo xam diggante 2 heures 3 heures nit waru cee dox lu dul farata te boo ci dox war nga am kaaraange goo xam te ni mu leer na am nga kaaraange diggante tàkkusaan ak timis am na ci heure boo xam te ni kenn du ko dox te yooyu nit ñi bàyyiwuñ ci xel baax a baax bu dee ci suñu réewi taax yi dafa am heure yoo xam te ni saa yu ci génn war nga am xam-xam wala nga am kaaraange te loolu nit ñi bàyyiwuñ xel saa su ci nekk ngay dox ci mbedd dajeek nit te dem na ci rab yoo xam ne ak rawaan yoo xam te ni seeni heure bu jotee képp ku ndeyal ci yoon lay sànq loolu nag moo bari ci dëkk bi rawatina nag ci col gu bon gi jigéen ñi sol loolu moo gën a indi jéyee ndax dañuy mën a dugg jigéen léppam arool la dañuy mën a dugg ci yow te bu ñu xasee dugg ci dañ ci bàyyi trace boo xam te ni moo lay topp
war nga jékki-jékki naan kii démb nekkoon na fii ñoo bokkoon añ fii ñoo bokkoon reer fii nangam yooyu rek koy waral. loolu rek koy waral te seen sanab yi ñuy def maanaam wàllu image képp ku ci génn te amoo kaaraange loolu mën na la dal kon nan bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax tey dellu ci borom xam-xam te xam ne yàlla dafa wax ne wa yarfa'u llaahu llaziina aamanu minkum wallaziina uutul ilma darajaatin yàlla dafa jël mbootum alxuraan ak ñooñam jox ko waa alxuraan nag mooy ñooñu alxuraan nag mooy ñi nekk ci kaw suuf di jàng ak di jàngale te yonent bi ne woon ne al ulamaa warasatul anbiyaa borom xam-xam yi ñooy remplacer yonente ëllëg kon bu ñu xeeb borom xam-xam yi di leen négliger réew mi bëggee mu jàkk te dox nañ jiital borom xam-xam yi doo ko topp ñoom ci seen ginnaaw mais mun noo jiitu bëgg borom xam-xam topp ci seen ginnaaw loolu bu nga defee réew mu dox waaw. mi ngi noonu macha allah nañ jiital borom xam-xam yi topp ci ginnaaw borom xam-xam yi bu ñu bëggee réew mi dox mooy kàddu yi nga xamante ni sëriñ Abdoul Ahad Gaye mi ngi koy yëkkati waaye dañuy yëkkati ak ci Kaliphone problème bi nga xamante ni dugg na ko moom coowal jigéen ñi la dugg moom loolu laay wax ay jigéen ñi koy indee problème yëpp ay jigéen la kenn ki mooy Adja Thiaré keneen ki mooy Adji Sarr mi nga xamante ni nee na daf doon xeex ak Gabriel Kane keneen ki mooy Gabriel Kane jëmmi boppam mi ko porté plainte waaye tamit Fouta Tampi dugg na ci coow li nee na waa APR ñoom ñoo piégé ki nga xam moom mooy Kaliphone bëgg koo làq jënd. non ñooñu moom du ma wax seen mbir ndax nit ki booy wax ci moom day nekk nit koo xamante ni da nga koy nawloo nit nag bu fekkente ni lim nekk nawloo ko doo bàyyi waxam ay xelam ci mbiram ba di ci wax li may wax leen kese la. mooy bari na lu nit di wax ci réew mi ñu koy may daraja ak di ko may ndax ñooñu nga tudd ñeneen Macky Sall recevoir na leen may leen ay passeport ak may leen ñu ne te ñoom du ñu ñoo xam ne nit ñu tekk dara la ndax kuy toog ci internet di saaga kilifa loolu du royaay bu baax dafa am loo xam te ne képp ku ko soxale nit ki yàlla ngay jàmmaaroon te Sëñ Tuubaa daa waxoon ni wasamsu raduha fi afxitaali atan allah yara doolaha man lay sa basarun Sëñ Tuubaa danoon jant bu digg njolloor ku lànk ndaaren doo ko seen du wàññi dara te leeraayu jant ba bu dee Ousmane Sonko tax ñuy def loo xamante ni lu bon la yàlla dafa am loo xamante ni saa yoo ko defee nit moo koy fayul loolu du da ko jërut ci àdduna dara jëru ko te nag isil xasuda lay sa suntifaa bi fadli man xasara bi tibaa Sëñ Tuubaa daa waxoon ne ki iñaan du jëriñ mukk ci kim jamonanteel te iñaan ndax iñaan gi mooy muuru bëtam ba du gis moom njëriñ Ousmane Sonko bu yàlla dogalee mu nar a nekk président kenn mënu ci dara bu ko yàlla dogalul kenn mënu koo jàppale ba mu nekk ko kon dafa am yoo xamante ne jërul nekk di wax ñoom nañ delloo seen xel te xam ne moomun réew mi moomun nit ñi gën nu fi juddu dàq nu fay jàng ëpp nu fi xaalis kon am yoo xam te ni yëfi réewoon dong la nit ñi leen di bàyyi xel di leen diglu nag ñoom ñoo ko def bu ñëpp mel na man moom loolu man seen mbir dox jëm fenn. dëgg la sëriñ bi waaye dañuy dikk rek ci sa mbër mi wala sa mbër yi la ñuy wax ndax gis nañ ni Balla Gaye 2 tuddoon nga victoire am bi contre Gris Bordeaux yàgg nga cee wax heure bu Balla Gaye amee combat di nga wax ni muy demee balaa muy am bii nag Boy Niang la am combat ñu bëggoon nga dikkal ñu ci combat boobu lan nga ci gis. wala balaa ñoo yegg ci combat bi nag lan ak yan sarax sax la ñuy def yi moo xam ne moo baax ci mbëri. waaw du combat bi moom du ma ci mën a wax ndax. dafa am waaw dinaa la leeral li tax du ma ci mën a wax. dafa am ay kilifa yoo xamante ni maa ngi jëflante ak ñoom ci combat bi kon du ma ci wax. ban côté. non du ma leeral ban côté la parce que loolu ci média la li ci am solo daal mooy Boy Niang mbër la moo xamante ne mbër mu mystique la. waaw loolu daal dinaa ko. moog Balla Gaye gën a mystique. Boy Niang. waaw. guddi yi ñu toll Boy Niang mu gën a pare mystiquement. mystique waaw. kon bu ñu ko bëree woon suba Boy Niang daan ko. loolu moo xamul dara du ma ci wax waaye Boy Niang daal moo gën a mystique Balla Gaye voilà la am ci lu may wax. waaw du ma ci wax nag dara dinaa ci wax nag bu làmb ji desee une semaine. bu soobee yàlla incha allahu taala ndem yàlla may na ko na ma ci waxoon ci làmb ji jàll dinaa ci jëlaat sama engagement wax ci lu war a xew. Reug Reug Sa Thiès. ci jëflanteel saa yu ñu déggoo dinaa ci wax bu déggoon du ma ci wax dara. waaw dinaa ci liggéey li ma ci liggéey te ñi ma ci liggéey nag dina am ndam boobaa. Reug Reug Sa Thiès. mooy li ma la wax rek yooyu yëpp du ma ci leeral dara. ku ci gën a pare mystiquement. Reug Reug. Reug Reug. li ma la wax nii du waxi gone de. lu wér la. lu leer laa lay wax. yow du ma sori bu làmb ji jigee te li may tënk leerul. dinaa jox ba Sénégal. kon Reug Reug moom nga jox favori jamono ji. non man jox ma kenn favori du ma arbitre du ma supporter. man ab sëriñ bi ñaan laa toog fi ma toog. waaye da nga maa laaj sama xalaat. ak li ma gis ma wax la ko rek. néew ma la kii ma daan néew ma la kii ma daan. Balla Gaye wala Sa Thiès ñi nga xamante dañ leen a jekku jamono ji mystiquement ku la ci dañ leen a dominer ci mystique. Boy Niang laa. waaw mystique da ko am loolu kenn ëpp la ko mystique. Reug Reug de moo ëpp la mystique Sa Thiès loolu la mais waxuma la ko. léegi kon Balla Gaye bu la seet si woon te mën nga koo jàppale mystique. kon moom du ma ci débat dama ne daal man maa ngi ci làmb ji di am ñu ma ci jëflante ci liggéey du ma ci. Balla Gaye est-ce que dañ koo yàq ci wàllu mystique. loolu da xamante dara wax dëgg yàlla ndax man du ma entraîneur ab sëriñ laa.
mi ngi noonu mbokkee net Allô Sénégal tey nag ki ngeen amoon mooy borom Irada waxtaan bi neexoon na macha allah doyaluñu la ñuy wax muy koo xamante ni lépp lu mu leen wax takk leen ko téere lu mu leen wax tey bu subaa bu ngeen demee di ngeen ko gis ñu bàyyi ko rek mu tàggu mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo ko doon seetaan. waaw ñu tàggatoo bu dul jeex rek. di sant Sénégalais yëpp ci kóolute gi am ci ñun. di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànn wér di ñaanal sëñ Mbaye Sy Mansour di ko ñaanal waa Kaolack di ko ñaanal waa Ndiassane di ko ñaanal waa Thiénaba di ko ñaanal waa Layène di ko ñaanal suñu mbokki chrétiens yi di ñaanal président Macky Sall yàlla defal ko jàmm comme moo nu jiite yàlla na am jàmm ñu xëcc moom yàlla leen defal jàmm li ñu bëgg kenn ku ci ne li nga bëgg bu gënee ci yàlla na ko yàlla defal di ñaan ci réew mi jàmm ak xéewal ndaw ñi am xaalis am gu wér am gu mucc ci barke Sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.